xol bu sellee noonu boo jàngee alquran mu baax boo nasee asaka mu baax boo ajee mu baax waaye xol bi de bu ci benn toq lëndam desee kiñaan nekk ci wala bañante nekk ci wala noonoonte nekk ci wallahi da ngay jàng alquran ba sonn wala nga julli ba sonn wala nga sarxe ba sonn wala nga woor ba sonn ëllëg yowmal xiyaam doo de ngërmande yàlla kon nañ góorgóorlu ci li yàlla wax ëllëg yowmal xiyaam kat ñaari marchandise du fa dem yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata allah bi qalbin salim bis dana ñëw yàlla nee na soxlawuma alal joo fa bàyyi soxlawuma ak njaboot goo fa bàyyi soxlawuma dara xol bu sell laa soxla xol bu sell nag kenn ku ci nekk tey jii war na ko ittewoo jamono ji lëndëm na jamono ji lëndëm na ndax jullit yaa ngi julli nu ngi woor nu ngi natt asaka nu ngi aj màkk waaye mënunoo bëggante te yàlla day waxoon na ci alquran ni lan tadxulul jannata atta tu'minu waaye walan tu'minu atta ta'abu du ngeen dugg àjjana mukk ne lu dul ni da ngeen a gëm yàlla waaye gëm gi yàlla nee na du ko nangu mukk lu dul da ngeen soppante kon jullit yi nañu soppante ngir jëmmi yàlla jullit yi nañ yéenante jàmm ngir jëmmi yàlla jullit yi nañ góorgóorlu jàpp ci alquran nañ góorgóorlu jàpp ci sunna si yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam nañ dénkante dëkk nañ dénkante muñ lii de lañ ànd ak ngóor sii xale bii di sëñ Sidi lii rek lañ ànd ak moom de sangam a ngi nii de baat bii dong la ko jox muy laa ilaha illallah leeru yàlla it la ko xamal baatu laa ilaha illallah nag bari na ko ñu koy wax fii mu nekk nii waaye umpule nañ ko baatu laa ilaha illallah képp ku ko wax te xam leer gi mu làmboo gëm ko fas ko ci sa xol àjjana mooy sa kër fa kullu man dakara képp ku ko mu tàkki daa nga gëm ko mat moo naa nga xam ko mat moo naa nga gëm ko fas ko ci sa xol daxala jannata xaddaa di nga dugg àjjana sax ci as bu ko koon na la doy fi ci baat bi ana baat bi tudd moom la ñuy tuddee sanan jannata rabbina muy jëgu àjjana yi suñu borom li def yaa fitante mooy jël fitna kon fal aj na nga nu rek bi sikri ci di ko tudd filaatanaay ci bu ko sàkkal ab dayo wa afdalul aqwaali li gën ci li ñuy wax fil maraami ci looy ko àdduna ak alaxira kalimatu saadul islam mooy baatu laa ilaha illallah waa noo baat boobu kat bidayatul wilaya mooy tàmbali wilaya wa tarku réere ko kat naayatul xawaaye mooy ja dayoog beew kon ja'alana allahu yal na yàlla defal nu mi na la si noonu bokk ci gaa yi xañ daa moo dana ñu sax rek les sikiri alay di tudd baatu laa ilaha illa ina diiru jamono ji lëndëm na waaye baatu laa ilaha illa képp ku ko saxal sa xol dana leer ndax juróom-ñeent fukki turu yàlla yi ak juróom-ñeent benn bu ci nekk am na meññeent waaye ñoom ñëpp seen meññeent sun borom jël na doxal na ko ci biir baatu laa ilaha illallah dégg ngeen sunu maam Seydi Aji Maalik ni mu ko defee ci Taysiirul Asiir yàllaahu rahmaanu ya rahimu ya malikul quddus ya mu'minu salaamu yàllaahu ya mutakabbiru ya jabbaaru xaaliqu ya muayminul baariul xafaaru yàllaahu asiisu xahaaru ya walil musawiru ya wahabu rashaqu ya fataahu yàllaahu alimu ya qaabidu baasitu ya akamul muisu ya qaafidu rafiu yàllaahu mudillu ya adlu ya samiu waasiu ya basiru baisu ya latifu yàllaahu rabbi muqaddimu muqdi ya muwaxiru ya xaniyu yàllaahu ya xabiru yàllaahu matinu ya waajidul waliyu rabbi ya hamidu yàllaahu ya halimu ya haqu ya wakilu majidu ya xafuru ya ayu ya xayru shakuru jamihu ya majidu rabbi ya kabiru ya muxsidul azim xawiyu muxsid loolu 99 noo de turu yàlla juróom-ñeent fukki turu yàlla ak juróom-ñeent la ci Seydi Aji Maalik radiyallahu taala anhu dugal waaye téeméer ba ku ci sabat bi tegu sa yaram araam na safara loolu ismu sifaati la mooy turu melokaani yàlla yi waaye turu jëmmam jëra moom la Sidi mi làq tey sangam bi moo ko jox ismu sifaati bokku la ismu sifaati mooy turu melokaanam yi yàlla ku baax la yàlla ku sell la yàlla ku jub la yàlla ku am yërmande yàlla kuy dimbalee la yàlla kuy wërsëgal la yàlla ku yaatu la yàlla ku jub la yàlla kuy jubal la yàlla kuy jéggale la yàlla ku baax loolu lépp ismu sifaati la noonu la yàlla meloom la waaye ana ismu saati nag turu jëmmam ja turu jëmm jooju boo ko tuddee te xam ko jàkkaarloog jëmm ja bu keroogee sa yaram aram na safara